ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokk yi safoo YouTube di leen dalal ci chaîne bu bees bi La Racine bala ñoo dem suñu vidéo ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné bés cloche bi bàyyil ñu benn touche bleue. kan moo xamul iPod, kan moo xamul iPad, kan moo xamul MacBook, kan moo xamul iPhone yooyu yépp bokk benn marque bi leen defar mu tudd Apple. marque bi ñi ngi ko créé en 1976 ñi ko créé di Steve Jobs, Steve Wozniak ak Ronald Wayne. ginnaaw bi ñu ko créé ak léegi lépp loo xamante ni Apple teg na ci loxo ci jumtukaayu xarala yu bees yi ñu nemmeeku ci ay coppite yu am solo. Apple nekk baatu anglais di tekki pomme ci wolof moo tax ba ngeen am pomme ci seen ginnaaw iPhone, iPad, MacBook ak yeneen produit Apple. lan moo waral pomme bu ñu xàmp logo Apple bi yàgg indi jiixi jaaxa ci bopp nit ñi tey dañuy ñëw pour jéem leen xamal lan moo làqatu ci ginnaaw pomme bi ñu xàmp. logo bi ngeen gis mooy premier logo Apple diggante 1976 ba 1977 wute lool ak logo bi ñu xam tey. ci logo bi ñu ciy gis benn waay ju toog ci taatu garab yor téereem benn pomme di lang tiim ko. logo bi di représenté ak sargal scientifique anglais bu mag boobu ñu naan ko Isaac Newton. mu nekk koo xamante ni ay njàngaleem dafa am ay njeexital yu bari ci àdduna bi ni muy doxee tey ci wàllu aviation ci wàllu lépp luy naaw ci jaww ji muy avion satellite ak lu ni mel. ci fàttali scientifique anglais bii di Isaac Newton benn bés dafa toog ci benn taatu garabu pomme di jàng wala bokk di noppalu ci noonu ci la benn pomme jóge ci kaw garab gi daanu ci suuf bi mu ko foree au lieu mu lekk ko ci la toog di poser ay questions yu mel ni lan moo tax pomme bi wadd jëm suuf lu tax waddul jëm kaw ginnaaw ba dañ ne suuf si dafa ron ci noonu ci la ci amal ay jàngat yu am solo ba développer li ñu naan loi de gravité, pesanteur terrestre ak yeneen yu am solo. benn at ginnaaw bi ñu créé seen entreprise bi Steve Jobs gis ne logo bi dafa rëy dafa xumb bëggoon tamit ñu def logo bu gën a simple logo boo xamante ni day focaliser ci pomme bi ci noonu ci la dem jege benn waay bu ñu naan Rob Janoff defar loo ko logo boo xamante ni ci pomme bi rekk lay basé wu. en 1977 ci la Apple soog a lancé seen logo officiel mu nekk pomme bi ngeen gis ci image yi waaye tam wute ak pomme bi ñu xam tey ndax yéen a ngi gis ni pomme bi ci biir mi ngi am couleur arc-en-ciel. couleuru arc-en-ciel bi tax ba ñu bari samp ay laaj yu mel ni ndax Apple ay góor jigéen ñoo ko moom wala ndax Apple day jàppale góor jigéen yi. ndax ku nekk xam nga ni arc-en-ciel mooy drapeau LGBT nekk kuréel bu ëmb bépp góor jigéen ci àdduna bi. du ne couleuru arc-en-ciel bi rekk moo taxoon nit ñi samp laaj waaye xàmp bi ñu xàmp pomme bi juraat beneen débat. ñu jàpp ni day màndarga ak sargal góor jigéenu anglais bi ñu naan Alan Turing. nekkoon benn mathématicien ak cryptologue moom sax ñu jàpp ne mooy père fondateur informatique ak lii nga xamante ni mooy intelligence artificielle. mu defal liggéey bu am solo gouvernement britannique ci deuxième guerre mondiale ci wàllu informatique. ginnaaw guerre bi ci la Alan Turing def coming out maanaam wax ne góor jigéen la après ci noonu ci lañ ko jàpp di ko toroxal ndax jamono yooyu li nga xamante ni mooy góor jigéen légalisé wuñ ko woon ci biir Grande-Bretagne maanaam Angleterre ak yeneen réew yi mu ko bokkal. loolu metti ko mu koy naqarlu ba benn bés mu jël pomme def ci poson lekk ko jaaree fa faatu.
ak coow li lu muy bëri ak lépp luñ leen mënti jiiñ taxul Apple changer seen logo bi bii lañu maintenir ba 1998 ci lañ ko changer ci couleur yi ngeen gis ba 2003 ak léegi ci lañ maintenir logo bi ñu xam tey. ndax Apple day fonto nit ñi wala ndax Apple marque góor jigéen la lan la ci ñi ko defar ak ñi ko moom wax. pour couleuru arc-en-ciel bi li ci Apple wax mooy que ni seen deuxième machine di Apple II mooy premier ordinateur bu Apple defar bu am moniteur écran en couleur. ci wàllu pomme bi ñu xamp ki defar logo bi di Rob Janoff mu ni bi mu ko doon defar dafa gis ni pomme bi day niru ak fruit bi di cerise moo waral mu lelli benn côté bi. beneen histoire bu nit ñi di wax mooy ni pomme bi ñu xamp li muy signifier mooy Adama ak Awa bi nga xamante ni yàlla aaye na leen garabu pomme bi ñu nekkee aljana Adama mujjee lekk pomme bi loolu waral suñu wàcc ci kaw suuf ñu gis ni loolu dafa nekk ngëneel ndax suñu nekkoon aljana ba léegi duñu am xam-xam bi ñu am tey. Steve Jobs bi ñu ko ci laajee li mu wax mooy histoire yi yépp ñu wax ni benn waralu ci choix pomme bi li waral choix pomme bi même su fekkee seen premier logo Newton moo ci nekk mooy ni ginnaaw bi ñu tegee seen projet te amaguñu tur dafa demoon visiter benn jardin pomme bi mu fay jóge ci la am idée bi ci la gis ni pomme tur bu neex la rax ci dolli dafa baax ci wér-gi-yaram teg ci nekk tur bu neex a jàpp. lii moo nekkoon vidéo bi ñu leen indiloon tey di leen laaj seen xalaat di leen wax ni dinañ amalaat yeneen vidéo yu mel nii ci yeneen marque jaa ngeen jëf.